rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey nag ma ñëw rek pour def benn petite vidéo si Cheikh Bara Ndiaye. Gis ngeen li ñu wax ne moom lañ ko arrêté bi si gën a fës mooy appel à l'insurrection. ñoom loolu mooy seen lii ñoom daal kenn jàpp daal nen ne ñu wax ne day def appel à l'insurrection. léegi man may laaj ndax si loi Sénégal yi loolu rek moo si nekk comme motif baa ko waxee rek dañ la war a jàpp. pourtant nit menacé na fi Sonko ne dañ ko war a taal këram dañ ko war a rey te pourtant ñoom ba léegi ñu ngi libre. waaye léegi Cheikh Bara mi nga xamante ne wax na xalaatam si réew mi nañu taxaw fippu taxaw résister yow nga jàpp ka nga ne dafa def appel à l'insurrection. lenn day maa ngi leen kaa xamal jàpp ba bëri day dafa bokk ci faiblesse. jàpp bu bëri ci ab dëkk dafa bokk ci faiblesse. waaye nag amaana dangeen xamul nag ndax bëri ñam bokk ci yéen ñaa xamante ne xamuñu ka nekk xam na ne justice Sénégal dafa nekk à genoux parce que dafa am ñu ñuy jàppa ak ñu ñuy bàyyi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. waaye nag loolu ci kanam tuuti la di ngeen xam ne atte bu jub rek moo wóor wala boog justice tëddee njaaxaanaay rek moo wóor ndax tam réew baa ko yoree wala boog yéen ñi nga xamante ne yéen a yor justice bi juge yi ak procureur yi jël leen di mbiri ngeen tekk ci yoon ndaxte ka si nekk rek yàlla dala dénk. yàlla na dénk gu mu la dénk ba fekkee ne daa kaa defee yow ni mu la neexee wala ñiy bokk ci camp opposant daal ka yëngatu rek jàpp ka wax appel à l'insurrection ngeen tëj li ci suñu kanam rawal a gët. incha allah li ci suñu kanam rawal a gët yàggan na ma leen kaa wax de xam naa ne dina kii li mu kaa defate bari na waaye wallaahi li suñu kanam rawal a gët.